ok internet seen vision ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar tey dimanche 8 janvier ci atum 2023 deuxième journée de l'année ci atum 2023 diggante Thiattou Yoff moo ñu woon ginnaaw ngeen lu zone yi moo xaw a sut Bulldozer la ci jàkkaar lool journée Ndiaye production ci arène nationale arbitre yi ñu koy jàppale génn nañ ñaari mbër yi fa des ak arbitre bi ci géew bi arbitre baa ngi leen di fàttali règlement yi li làmb bañ ak li làmb nangu arbitre yi nee na ñu koy jàppale pare na nee na Thiattou Yoff taxawel nii xale yi entraîné nañu ñoom ñaar macha allah différence de poids amu ci yaakaaruma ko ci wala warul bari waaye différence de taille am na ci Thiattou Yoff moo njool mooy ajjere bi noonu ci loxo gauche bi Bulldozer mépp na ñaari fausse garde lañu combat bu dara gaaw wala Thiattou Yoff ngi benn di tireeku Bulldozer yi def ay déplacement di taxaw benn place combat bi seetlu leen ci dóor mu daanoo parce que Thiattou Yoff ci kaaw la mujjee ci Youssou Ndour doom ci Père Balla Gaye def yàlla si yàlla na ko yàlla yërëm Thiattou Yoff da ko dóor mu daanu mi dox si toom cadré ko Bulldozer taxaw na ngay lewantoo ñoom ñaar Thiattou Yoff mépp na waaye demul Bulldozer a ngi déplacé wu oh attention daw na jël ko et puis kii dóor mu daanu wala